Salam sama gars yi j'espère que vous allez bien moi ça va super bien gars yi nag tey vidéo bi Dream League la en fait voilà dama gis ne ma gën a varié vidéo yi may def chaîne bi moo gën quoi donc vidéo yi pour ñi di jouer Dream League nan la ñuy ba associer seen compte donc pour associer seen compte xam ne duñ ko perdre parce que ñu bëri dañuy am ay compte duñ xam ne ñu koy associer wala loolu la ñuy def daal ba perdre seen compte fekk compte bu taxaw la et tout donc pour associer lu simple da ngay bës paramètre ci kaw fii gis ngeen bu bay permettre nga dem mooy avancé boo ci avancé gis nga maanaam compte iPhone daal su ma nee associé ka ak Apple nii direct su ma nee associé ka Apple voilà damay naa ma continuer nii rek mais aussi yéen ñi nga xamante ne voilà yore iPhone dañuy bës associé non dis-moi ñu bës gérer les appareils gis nga bu la bësee générer un code nga bës boo bësee rek gis nga voilà nee nañ ma jouer 4 matchs pour ma associer compte bi parce que damaa créer compte bi et tout donc pour nga xamante ne di nga mën a associer compte bi il suffit que nga bës mooy gérer les appareils bii ni boo bësee rek automatiquement dana naan générer un code nga associer ba directement boo bësee générer un code si téléphone saa yoo ko téléchargé sa compte mooy ñëw comprendre nga saa yoo téléchargé sa téléphone bi nga yoon sa compte mooy ñëw léegi boo demee yor beneen téléphone il suffit nga dugal code bii nii ngeen gis nii comme man code bii nii il suffit que ngeen dugal rek mu ñëw si téléphone boobu donc lu simple la voilà ma la wax ngeen like vidéo bi ngeen partage ngeen wax ba aussi si commentaire yi ndax may dugal ay vidéo si Dream League wala jaajëf